ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëlee jox ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne comme ni ñu koy waxee chaque jour rek événement dañ koy topp avant pendant et après ku ne xam ne ñu ngi jëm ci ngoonu le 3 novembre mu war a xew foofee ci arène nationale ak Abdoulaye Diakhaté Gandar production muy journée bi nga xamante ne bi journée bu spécial la ndax grand combat dox ci diggante Jam Téeri di bàyyi ko Kayar war ci bëri ak ki nga xamante ne mooy général Malika nekk foofee ca Malika waaye combat spécial bi dox ci diggante Cheikh Super Jamono bii toog di bàyyi ko école Rib Mor Fadam war ci bëri ak Feu Rouge di bàyyi ko foofee ca Tay Singa tey nag ñu xool Cheikh Super Jamono fekk nañ ko ci salle bi liggéey bi nga xam te mi ngi koy liggéey di préparer diggante ma ko Feu Rouge dañ koy nuyu Aliou bàyyi ko mu nuyoog ñi ñuy suivre su ko defee ñu mën a dugg ci li nga xam te mooy ci waxtaan bi Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar l'adversaire de Feu Rouge. waaw bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi di sant samay ñaari waajur waaw di sant axlu géejawaay di sant waa géejawaay di leen nuyu bu baax a baax di ñaanal suma papa Mor Fadam fi mu nekk gënal ko fi mu jugee ak mboolem jullit yi ñu fa fekk di ko ñaanal suma mag Njole Fay suma rak Alaaji Jóob xam nga waaw di nuyu sama yaay bu baax a baax di nuyu aussi sama yaay xàlla bu baax a baax sama yaay xàlla maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa Maroc waa Xabsu Waalum di nuyu sama maam Tanta xam nga borom Jurbel Tanta maa ngi koy nuyu di nuyu Ahmed Mbuub Pape Mbay xam nga waaw suma yaay Daba depuis Argentine maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak sama papa Modou Mbay di nuyu sama maam Ousmane Mbay sama maam Mbasu xam nga sama bàjjen ni ñoom bàjjen Nogay bàjjen Adja bàjjen Maguette xam nga di nuyu sama papa sama xarit la dëgër 2 bu baax a baax la dëgër 2 maa ngi koy nuyu bu baax sama papa la sama xarit la moom mu doon teg lu métti maa ngi koy nuyu bu baax xam nga di nuyu Sadio xam nga rak Sadio sama mag la rak la si la dëgër 2 Sadio maa ngi koy nuyu bu baax a baax Sadio sama waay la daf may conseiller daf may jàppale si yu bëri Sadio sama waay la sama xarit la maa ngi koy nuyu di nuyu sama papa sama xarit aussi Ragloos maa ngi koy nuyu bu baax a baax démb rek la mu jël xaalis yu bëri jox ma ko Ragloos aw ma fayam parce que alxuraan sama mag la sama xarit la di nuyu sama Simon Pam Ndoy maa ngi koy nuyu bu baax a baax. waaw noonu la demee nag xam nga samay nit lañ quoi di nuyu famille Ragloos yëpp ñoom góor gi xam nga tout di nuyu sama cox Ibu maa ngi koy nuyu moom aw ma fayam sa cox bu ñaax iñaan la
boo ñëwul sax dalay woo foo nangam xam nga ñëw mën na la nekkoo si dara encouragé la xam nga kon coach Ibou aussi maa ngi koy nuyu di nuyu aussi coach Jim bu baax a baax xam nga waaw aw ma seen fay xam nga di nuyu sama rakk Pambay mi nga xam ne daf ma déggal fu ma ko woo mu bàyyi li muy def ñëw xam nga di nuyu sama booy yëpp mafia bi booy yëpp ñoom Fallou Bébélaay Omar xam nga ñoom Niga xam nga booy yëpp daal waaw parce que booy laay àndal booy ñooy samay xarit ñooy sama lépp di nuyu sama jumeau aussi Boy Ndiaye maa ngi koy nuyu di nuyu waa école yi Mor Fadam di la nuyu yow Thier di nuyu sa caméraman bu baax a baax. am na solo mais Cheikh dama la fekk ngay liggéey ci salle bi liggéey bu am solo tey ci préparation combat bi la wala li caméra yi tàkk la wala Cheikh chaque jour nii la koy gérer. non man tey sax fekkoo ma def dara. wóor na yàlla tey fekkoo ma def dara su ma paree nii émission damay continuer samay entraînement man bëreewuma pour combat bi quoi. dama bëre pour sama carrière. dama bëre pour nekk un grand champion. parce que dafa am lu ma bàyyi si làmb am lu ma war a dem jëli ji si làmb. combat yi nii taxul may bëre. amaana dañ maa teg si yoon ku ma war a bëreel damay bëre ak yow. waaw mais en tout cas jamono jii moom. ku bañ a daanu. bul ma jege. bañ mu daan la bul bëre ak moom. waaw noonu la demee. mais dama gis sa combat bi nga mujjee génn muy sa diggante ak Armée bu Ngéwél daanaka nga nekkoon ci outsider maanaam ñi la ci jox favori ci combat barewul mais ñu gis nga bëreek moom bëre bu joomal ñëpp sa diggante ak Armée bu Ngéwél lan la woon préparation boobu. waaw lamb chaque jour man tokaar laa si nekk man may bëreek ay Giro Seras may bëreek Mamour Fass chaque jour daanaka tokaar laay nekk si lamb mais man loolu laa gëm si lamb. Armée moo ko jëlee ñu bëri d'accord ñu suma papa président moo ko jël moom sax dégg na si lu mu war a dégg waaw xam nga. di ko nuyu bu baax au passage di nuyu waa Italie xam nga mu jël ko ma ne ko papa man awma lu may xalaat si làmb Bombardier bu taxawee damay jàpp ne man dama koy daan waaw Armée mu ko jëlee ñàkk na ma bañ a respecté parce que gis na maag moom suñu différence xaw na bëri mais làmb du foofu damay kondaak ay Eumeu Sène junior di kondaak ay Njaga Doole xam nga di kondaak ay champion kon man làmb loolu jaaxaluma te man dama bëgg a nekk champion taay bii ma yor nii mën naa see nekk roi. mais dañuy gis Cheikh dafa jëloon masse ci jamono yooyu génn da ko mel da ko doon sonal say combat wala. waaw parce que bi may doog a ñëw bi ma faj jéem a ñëw bi may ñëw dama jëloon masse xam nga ne nga nekk si àll 6 mois c'est normal nga jël masse mais bi ma ñëwee bëreeg brise de mer 2 jours ma dellu Maroc tas ko ba mu jeex tàkk ba ma demee liggéeyu ma sax saal. fitness la ma sama papa président wax naa ko def ma koy def di ko def ba bi may ñëwaat boo xoolee damaa jeex tàkk loolu laa bëreeg Armée jàpp ne moom doole ma ñëw wane fulla ak fayda jël coup yu métti yoo xam ne sama morom bu ko jëloon da ngay bàyyi par force xam nga waaw mais làmb lépp jom la waaw ma ñëw gérer ko avec manière mais jàpp naa ne nag si défaite laa jóge ma jàpp ne combat bi ma jëm mooy combat. mais nag gars yi nag dañ ne da nga doon yooru mais yaa ngi soog a yeb ndax xam nga ki nga jël Feu Rouge di ndaanaan di champion bëre ku ne ci biir làmb tey nga jël ko tey est-ce que xam nga ki nga jël avant tout. waaw su ma nee xaw ma Feu Rouge man damaa yeb làmb. Feu Rouge man dama ko doon supporter. waaw Feu Rouge dama ko doon supporter. ba combat bi muy bëreeg Pambaay laa ko supporter wul. waaw ak bi muy bëreeg Marley. waaw mais jour bi ma joxee avance am laa ko gën di suivraat. dugg YouTube di xool ay combat am di xool lim mën di xool faayam. lim mën bu ñëwee dama koy xañ lépp. waaw xam nga moom daane du amul jot a toog di ma seetaan. man nag am naa bu bëree ndaaraan yi mu romb bëre moom est-ce que dina am temps wu toog di bàyyi xel Cheikh Super Diamono. waaw mais bu ma ko daanee ba muy ñibbi jàmm gën. daan ko moom. dina bu demee dina toog seetaan làmb ji. man am naa jotu seetaan ko ndax chaque jour dinaa ko seetaan li mu gën a mën. wala làmb jaar du ñëwee dama koy xañ. nee nag yow da ngaa daw fu ne pour bëgg a bëre ak moom. non man Feu Rouge man musuma taxaw ne dañ ma jox Feu Rouge wax dëgg yàlla. man ñu ngi ma doon wax yeneen combat. sama papa daf maa woo ne ma sa combat ak Feu Rouge taxaw na barki alxuraanu karim loolu laa si am. ba xam mën nga bëreeg Feu Rouge dat nangam ma ne ko bu neewoon 1 mois sax pare naa loolu laa si am. mais mosuma taxaw ne laaj mu jox ma Feu Rouge ndax ñoom Baye Ndiaye ñoo bëggoon sama combat te ñoo ma doon wax ay yeneen adversaire voilà far yàlla waa jandeer bëgg sama combat président waxaale na déggoo ba pare li ma si am mooy sa combat ak Feu Rouge taxaw na lenn rek la ma si laaj ba xam pare nga pour dëbëre date bii. ma ne ko pare naa. mais tey jël ndaanaan bu mel ni Feu Rouge tey ñu ne moo la jiitu ci làmb ëppal ay takkusaan ëppal ay bis Cheikh tey naka la combat bi toll ci moom ak naka la koy préparé. waaw Feu Rouge ndaanaan la champion la ñim daanu ma leen. mais nag nga xam ne jamono jooju ak jamono ji bokkul man tamit ñi ma daan moom daanu leen. waaw na xool loolu moom am na ñum daan ñooñu nekkatuñu ci làmb ñenn ñi ñu ngi ci làmb mais man ñi ma daan ay xale lañ saf sàpp
kon bu mu comparé loolu quoi. waaw moom na xam ne mbaam àll bi la fiy fekk. waaw te mbaam àll du bàyyi. man du ma bàyyi non man mbaam àll laa xanaa xamoo mbaam àll. mbaam àll du bàyyi de. foo mbaam àll bi ngay waxal. lamb ji incha allah naa la jox cër naa la jox. mais yaa ngi bëre ku mën a bëre te mën bis. champion la man chaque jour looloo may neex si lamb. bëreeg champion. bëreeg ndaanaan ndax pour man ñi nga xam ne man ndaanaan laa. man Guédiawaye maa nekk sel mbër bu ñu utul yoon. man suma yoon yëpp xaaxam la. 18 combats laa bëre 3 défaites laa am. kenn xaalalu ma yoon. te mbër mosoo gis mbër manipulé ma mosul am. imposé la manipulé la ñu ne Cheikh cabaxal nañ ko wala Cheikh def nañ ko lii man sama défaite yi ma am ay baas ak kon doo saltel victoire. mais man mbër mosuma manipuler sama carrière. mais nag yaa ngi bëre ku nga xam tamit ne ku sob la fu na lay dugg. waaw yow kii lay imposé adversaire. école ba. gis nga combat bi passé diggante ma Kaw Cissé da ko imposé dox ci kawam xeex ak moom jàpp ak moom bëre ko daan ko. ñun suñu école yaa tout am nañ Cheikh Kayma. am nañ 50 Cent am nañ Pambaay am Eumeu Sène Junior am Mbaye Tine ñu ko gën a sob waaw ñoo fa nekk. xam nga kon man loolu jaaxaluma si bëre man bëre bala moo gën a neex muy bëre ki nga xam ne day bëre. Furu suñ combat day neex ndax moom bërikat la. waaw kon day neex. ndax man du ma xaar. moytul wet gi de. non man amul lu may. tegu mooy borom. man du ma ko may dara. mais bu ñu bëree ba mu egg ma fenn si bëre. lay xam ne man damaa mën a bëre pire. mën nga ñëw bëri nag mais xeex moom ñemoo def ak moom taxaw di xeex ak moom. non Forus moom moo dul xeex ak man. ndax lan. Forus du xeex ak man. du tax du xeex ak yow. xanaa gisoo li ma sama coach doon liggéeyal léegi. li nga wane fii léegi nii. coach Ibou gis nga li ma doon liggéeyal. bu ñëwee bu ko épicule bi dalee day wàcc de. mais est-ce que gis nga moom li muy liggéey. waaw yow man li muy liggéey concerné wu ma. mais yow tamit liggéey moom concerné wu. waaw moom loolu mën na ko bañ a concerné mais man jour làmb ja. moom bu ma toppee si xeex. dama koy kaaw. mais arbitre génn seen diggante yi ñaar ndax Cheikh ñeme naa dox ci kaw Forus. non man damay ñëw sa moom day ñëw maa ngi moom dañuy daje. Forus champion la Forus bu arbitre sifflé nee na ni daw ñëw jàpp sa kaw te comme que moom dafa ne man samay mbokk duñu ma digal may ñëw di jàppanteeg moom. arbitre sifflé naa ñëw woo ko si jàpp bu jàppul nag nga doog a xeex. ndax moom jàppante na moo daax a bëre mais bu ma xeeb rek loolu rek laa koy wax. Eumeu Sène moo ko indi de ndax fi ñu toll mi ngi ci keppaaru Eumeu Sène fa la yeewoo. waaw yow déggoo ma Forus bu ñëw di ko préparé. Forus bu sumee ko woon Eumeu Sène sumee ko ma daan leen ñoom ñaar ñëpp Eumeu Sène sama grand la. Yow déggoo ma xanaa man làmb daa am lu ma fiy bàyyi bu sumee ko woon Eumeu Sène sumee ko ma daan leen ñoom ñaar ñëpp. man loolu Eumeu Sène daan Forus. loolu laa gëm. man loolu laa gëm su ma sañoon suba damay bëreeg Eumeu Sène. mais Cheikh ndekki bi nga doon ndekki sànq moo neex wala ndox bi moo sedd wala qu'est-ce qu'il y a. man ndekki moom biscuit laa ndekkee biscuit man mbaam àll laa nee naa la man Eumeu Sène laa bëgg a bëreel loolu laa gëm. Eumeu Sène nga bëgg a bëreel moom laa gëm. mais tolloo ko foo bëreeg Eumeu Sène ndax yaa ngi bëreeg poulain. waaw mais bien sûr poulain bi du la may dara. Eumeu Sène suma grand la li mu def si làmb defuma ko si làmb mais dama ne la bu ñëwoon Eumeu Sène ñëw man dama gëm ne dama koy daan Eumeu Sène mais Eumeu Sène tollooguma fu may bëreeg moom dëgg la. yaa may dégg. gouverneur Guédiawaye la de. champion la ndaanaan la. non loolu yëpp du problème. booy ñaa mooy man Eumeu Sène suma grand la dépassé wu ma ko. nit ku baax la Eumeu Sène mën naa ne la suma tax ko bu ma sësoon. nijaayam la. te dafa gaañu kon Eumeu Sène suma grand la. mais li nga ne ma Eumeu Sène na koy indi ma ne la li ma gëm mooy bu ñëwee. Forus bu ñëwee ma daan ko daan Eumeu Sène man loolu laa gëm. waaw mais Eumeu Sène mbër la. Eumeu Sène mbër la. boo ma géewaloon ak moom fii neewul day ñëw jàpp ma daan ma. man li ma gëm damay ñëw jàpp ko daan ko. man loolu laa gëm. Cheikh. mais bëre la. mais Cheikh dama gis yow benn fukk booy dégager benn confiance lan la. adversaire bi ngay bëreel nga xaw ngay kii wala nan. non adversaire bi dama ko jox cër fu moom mooy favori xoolal moom mooy favori. moo dàq a bëre moo dàq a xeex mais man maa dàq a daan. yaa dàq a daan. voilà. moo dàq a bëre moo dàq a xeex. moo dàq a def lépp. mais man maa daax a daan te incha allah si kàttanu yàlla damay daan. man loolu laa gëm man ku mun di taxaw sama kanam damay gëm ne man dama lay daan. mais man làmb aw ma si lu ma si bàyyi xel wala nan kon fugg di demee fugg wala dara non man lu ma wax it arbitre bu sifflé damay xool li nga xam ne moom la làmb ji laaj ma ñëw def ko. li ma ñor mooy ndam te damay am ndam si kàttanu borom bi incha allahu rabbi. ngoonu le 3 novembre ak Diender production ñu tëgg sa combat bi muy Ablaye Diakhaté ak staff bi yëpp tey ñoom loo leen di wax. non nooy préparé ak looy indi ci bis bi. man li ma warloo ak ñoom defagum naa ko. ndax koo fay yenn fayoo ko ay millions yu bëri mu jënd 1,5 million billets xam nga kon kooku moom jàpp naa ne defagum na premier pas boo xamante ne promoteur boo ko defal dina kontaan 7 bolok ak xaaj laa jënd te 7 bolok ak xaaj du lu ndaw waaw di ñaan autorité bu ma jàppale waat aussi dinaa jënaat ay billets may ko sumay supporters ñu dem esaat loolu le 3 la dimanche lay tombeel man sama côté dama koy duy ba mu fees dell si kattanu yàlla suñu borom. combat bii ak bii bokkul bii passé combat fay bor la woon. ma doon fay bor. mais combat bii nii fay nañ ma suma papa président jënd 1,5 million billets.
kon boo yëpp dañuy mobiliser géejawaay dañuy génn ñu dem gérer si kaw man ma gérer si suuf si kattanu borom bi incha allahu rabbi. Feu loo koy mujjee yóbbante ci ay kaddu ginnaaw nag dañ naan ko fóotal mbëtt da nga roccil bar su ma jigee ci yow dinaa dem ci moom xool moom nan lay préparer sa diggante ak moom loo koy yóbbante. waaw di ko ñaanal jàmm ak salaam rek di ko wax moom suma grand la suma lépp la làmb moo ñu boole mais bu nekkul làmb suma grand la suma lépp la bu làmb ji jeexee aussi bu ma ko daanee damay ñëw seet si ko si kattanu borom bi jàmm laa koy ñaanal ak salaam ak wér-gu-yaram jouru làmb ji mu ñëw indi 100% ma ñëw jàpp ko daan ko pour mu xam ne man champion laa waaw mais loolu laa gëm man gëw ma Feu Rouge daan ma de loolu du mos a am déedéet jamais de la vie man maa koy daan si kattanu borom bi incha allahu rabbi. gis naa ay vidéo mais nag waa taxi nga ñu ngi koy teg lu méttee métti. waaw mais loolooy yoon man sama coach ngi nii coach Ibo ngi nii xool ko boo xoolee sama coach Ibo xool état am xam ne man it daf may teg lu ma métti man yenn saa damay toog sax du ma ñëw fekk maa ngi ci diini xam nga mu woo ma sonal ma ñëwal foo nekk defal nii defal naa xam nga ñu ngi tegu lu métti làmb moom loolu la rek buñ la fayee fay sa moromu mbër mee day dem entraîner yow nga dem entraîner mais moom li muy entraîner moom la ñor moom lu mu sentir ba jàpp ne mu moo doole sentir naa lu ko raw ba jàpp ne man dama koy daan ëppantewu ma doole de lu mu sentir naa lu ko raw ba jàpp ne bu ñu nee mbëkkante runkum daje dene na non kii xaw ma ne woon Cheikh nii la mel ñi ko wax bëri nañ ñi ko xalaat si biir làmb bëri nañ wax nii ba jour làmb ji ñuy runkum épaules yi dajante yaram yi dajante xel mi di tourné waat loolu day am te moom da koy dal man maa la ko wax bu ñu nee runkum rek loolu dina ko dal incha allah. kontaan naa ci yow looy tàggatoo. waaw di santaat waa Géejawaay bu baax a baax kon ni ma la ko waxee di sant sama coach Ibou daf may jàppale si lu bëri di ma conseillé xam nga ak sama coach Jim xam nga di sant suma mag Ragloos suma papa suma xarit aw ma fayam Ragloos maa ngi koy sant di ko gërëm kon ni ma la ko waxee xam nga suma zimo Pam Ndoy xam nga di sant waa famille Ragloos yëpp ñoom góor gi xam nga gars yëpp Amet sama rakk ji Amet xam nga maa ngi koy sant suma fils la suma rakk la xam nga di sant suma papa la dëgër deux bu baax a baax aw ma fayam daf may jàppale si lu bëri xam nga suma grand frère Sadio kon ni ma la koy waxee maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga suma grand la suma lépp la suma mag la sànq suba daf ma message ne ma leen rek laa lay ñaan bul ma waxati mag ji quoi ba ma waxee loolu sama yaram day daw ma ne ko léegi dinaa jaar sa tur di wax Sadio sama xarit la sama lépp la comprendre nga fi may waxee maa ngi koy nuyu di nuyu sama kon ni ma la waxee sama papa la dëgg di nuyu ak lu Géejawaay di leen woo si combat bi di leen wax seen doom seen xarit mooy bëri le 3 na 50 ñaata ay la léegi 53 ay yëpp génn xam nga 54 ay la léegi am na bu si yokku xam nga di wax ki nga xamante ne tey jii mooy boobee maa ngi koy woo si combat bi di ko wax ne ko jour boobu dama bëgg nga def mobilisation ñëw jël say ticket xam ne doomu Géejawaay moo xewle drapeau Géejawaay bu ñu yóbbu ko esaat boobee maa ngi jël loolu di ko teg sa loxo le 3 seen bis la boobee maa ngi jël loolu di ko teg sa loxo encore une fois boobee maa ngi jël loolu di ko teg sa loxo parce que journée bi dama ñëw war a mën a wane sama bopp si mobilisation te làmb léegi loolu la gox baay gox la kon boobee maa ngi jël lépp di ko teg sa loxo di nuyuwaat suma yaay xàlla bu baax a baax képp kuy bëggee suma yaay xàlla maa ngi koy nuyu xam nga di nuyu sama ñoom maam tanta xam nga Ahmed Mbuub xam nga Pambay xam nga sama yaay Daba suma papa Modou Mbay xam nga di nuyu aussi sama maam Ousmane Mbay xam nga di nuyu ñoom bàjjen ñoom Mbasu sama maam Mbasu bàjjen Nowe bàjjen Adja bàjjen Maguette xam nga di nuyu waa Sandaga bu baax a baax la lumière du Sénégal Youssoufa Touré la maa ngi lay nuyu di la woo si combat bi Sakho doom day Balla Gaye de gis naa ni ngi may taxawoo gis naa ni ngi may jàppale bu baax a baax conseil gis naa ko xam nga di nuyu sama soxna bu baax a baax aw ma fayam sama soxna maa ngi koy nuyu di nuyu sama yaay bu baax ak sama maam suma nijaay ñoom Ahmed Pabis sama papa Pam Ndiaye xam nga suma papa Moussa Ndiaye xam nga gars yi yëpp daal waa école Lille Mor Faram bépp mbër bu fa am combat maa ngi lay ñaanal yàlla may la ndam Géejawaay aussi bépp mbër bu fi yeewoo te nga am combat maa ngi lay ñaanal suñu borom may la ndam di nuyu waa Italie sama yaay Kiné Thiam Pat Kiné maa ngi koy woo si combat bi super jamono Malick Mbaye maa ngi koy woo si combat bi Kaana Isbak sama xarit sama rakk Kaana maa ngi lay woo si combat bi suma papa Bouba maa ngi koy woo si combat mu ñëw jàpp si sama tata Oumy sama yaay tata Oumy maa ngi koy woo si combat mu ñëw jàpp si bu baax a baax Pambaay combat bi sa combat la xam nga képp kuy jàppale Cheikh Super Jamono maa ngi lay woo si combat bi di nuyu sama grand Sidi xam nga keroog bi ñuy defar baas yi jël na xaalis jox ma Sidi maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu axlu Géejawaay sama booy aw ma seen fay di la nuyu waat Thier di nuyu sa caméraman. merci beaucoup jaajëf kon Aliou mbégte la kontaante bu baax a baax ci ñi ñu doon topp ci ETDR Média comme ni ñu ko waxee rek ki ñu jël ci woon mooy Cheikh Super Jamono war a bëre le 3 novembre
ci journée Abdoulaye Diakhaté Diender production mu dox ci diggante général Malika ak Jam Téeri waaye moom mooy war a bëri combat spécial bi ci diggante ak ki nga xam ne mooy Feu Rouge comme ni nga ko waxee rek topp ñi ci war a bëri ñëpp rek dem jëli ji leen di wax jàmm xewal yàlla na ko yàlla tuuti askanu sunu gaal jërë ngeen jëf Aliou merci beaucoup kontaan naa ci yow. Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne nii moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne nii mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne nii moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne nii moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal